هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صدق الله العظيم. سيدنا الشيخ ma ne ko am ndap lu gàkk fexeel raxas ko bam set ko am nopp yu tëx fexeel dindi ko ba nopp ya neex nga mën a dégg li conférencier bi da wax mooy Mouhamadul Bachir tabarakallah yi nañ koy dégg toujours yaakaar naa ne jotaay bu mel nii ku ci yàggaa dikk xam nga kooka mooy kan kon nag man du ma ca sëy waaye am nañu ko dend ak sës ko lool te duñ ko rek te nag am nañ fu jaar ak moom ñooñu lay bay kàddu gi ña xamal na kan mooy Mouhamadul Bachir dégg naa ci biit nii ba sama rak Habibu Loum ne ñu ko de ko laaj sëñ Omar lan la mu di ko kooka mooy suma mag moo ma jàngal alquran waaye sëñ Omar Cissé moom it ku ko xamee ko ci pays bi kon nag ñun taalibe yi li ñu war mooy nooy nemm ni muudaat boole ko déglu ne tekk ndéem bëgg na ñuy jëriñu kon sëñ dañ lay jox kàddu gi nga xamle kan mooy conférencier bi insha allahu tabaraka wa taala. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر أيها الحضور الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki tijaan yi soppay alxaaji Abdullahi Ñas radiyallahu anhu soppay alxalifa alxaaji Muhammad Ñas radiyallahu anhu soppay Serigne Baye Dame Ñas yéen ñëpp ci góor ak jigéen mag ak ndaw gan ak dëkk ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci làmmiñu al Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu alxaaji Ousmane radiyallahu anhu wa ardaahu. walillahi alhamdu wa shukuru jotaay bi miin na sëriñ bi waa jotaay bi miin nañ sëriñ bi sëriñ Baye Dame tamit miin na sëriñ bi guddi gi tamit miin na sëriñ bi muy guddik laylatul katmiya gi nga xam ne ci lañ wax na ci la Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu jot maqaamam moomu ñu koy tuddee maqaamam katmiya mi nga xam ne kenn xamu ci dara ñu koy defee ci baraba góoruk yàlla alxaaji Abdullahi Ñas mi nga xam ne ba doomam maam Khalifa waxoon na jeex na ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane takk ba waraloon mu am 63 ans teewut mu ne dana siyaare ji Cheikh Seydi Ahmadu Tidiane looloo waral mu bind wazaara cheikhiya fi faasa ala kibarin
lakin yuharriku hubbul mulaqaati waaye moom maam Khalifa cofeel googu ko topp roof ko bam jeex moom it ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu ba deseelu ko dara looloo waral maam Khalifa bind na ixaalu kulli jamil aashiqina lahu fil xubbi taxta imarati wa rayati cofeel gi di maas doom yi cofeel gi di maas sët yi cofeel gi di maas taalibe yi looloo maas Serigne Baye Dame Niass ba tax muy màggal guddi gii nga xam ne moom point faiblesse am mën ngaa ne Cheikh Seydi Ahmad Tidiane waaye sa maama ko waxoon nag moo ne woon wa yaa muraada fu aadi mali siwaaka muraada ñu ne ko li tax mu ne wa sirra xutta jamian tarifahu wa tilaada bu ko defee Cheikh Mouhamadul Bachir damay wax ne jëmmam xam na ne mooy kan waaye bu waxee mu firndeel lim dox moom nag damay wax li woykat ba waxoon ci moom rek waxoon ne moom mooy ki nga xam ne amul lenn luñ koy ayubalee lu dut ne moom Serigne Bachiru dafa nekk di mbégteeb bépp koo xam ne taalibe Cheikh Seydi Ahmad Tidiane ak foo mën a jokk foo mën a naanee Serigne bi bu waxee ci tariqa bi mbaa mu wax ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane da nga yëg sa bopp ndax du waxee waxi parparloo waaye waxi xam-xam lay waxee ma ne ko waa ji loo taggee Serigne bi mu ne famali Bachirin aybun nazumuhu waaye si waa kawnihi bushra li kulli Tidiane loolu nag baayam moo ko defal di baayam alxaaji Ousmane Cissé radiallahu anhu ndax ba Serigne bi amee fukki at ak ñett jàpp ñeent ci la ko jox wirdi Cheikh Seydi Ahmad Tidiane moom Serigne bi jox ko mbootu tariqaat Cheikh Seydi Ahmad Tidiane na ko Cheikhu Tidiane moo la sas ngir nga liggéeyal ko ci tariqaam bi moo tax Serigne bi li muy waxtaanoo lu ne da nga yëg ne Serigne baa ngi wax xam-xam da nga yëg ne Serigne baa ngi jàngale waaye buy wax ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane leneen ak leneen da ciy feeñ waaye bu ko defee Serigne bi nag mbokk yi ñoom duñ doyal ci Cheikh naan ba sonn la ñuy def rek waaye du leen tax a doyal li koy waral mooy Cheikhu Tidiane yi kenn xamul lim dox waaye gars yi dañoo bëgg nga xamal leen ci Cheikh dara ndax boo xoolee ci weeru Muharram la leen Cheikhu Tidiane yi commencé indil mbir mi ñu mën koo wax ne weer ak semaine la ndax fukki fan ak ñaar ci Muharram ci la jot maqaama qutbaani al uzma nekk xaatimul awliyaa yi jigéen fa jël al fardaniyatul kubra ñu am weer ak ay fan mooy semaine Cheikh Seydi Ahmad Tidiane jot maqaamam katmiya bu ko defee nag Serigne bi kooku nga war a jàngal gaay yi ci beneen bind mu yees moo xam ne buñ ko déggee rek ñu xam ne Cheikhu Tidiane yi géej la goo xam ne du fer waaye li nga xam ci Cheikh wax du ko jeexal big du ko bind ba daj ko kon Serigne bi bismillah tafaddal mashkuran mahjura bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa azamati martabati miqdarihi alazim salatan tu'arrifuna biha iyyah حضور الكرام والمستمعين وحتى المشاهدين أخصص وأعمم كل منكم باسمه واسم عائلته تلك التحية المباركة تحية أهل الجنة والإسلام ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yu tedd yi dajee ci pàkk bu sell bii pàkk bu leer pàkku xam pàkku xàmmee pàkkub jub pàkkub jubal xadarata jaddina wa cheikhina alxaaji Abdullahi Niass alkabir maa ngi leen di boole nayoob lislaam te nayoob lislaam mooy salaam di ñaan yàlla jàmmam yërmandeem barkeem yàlla na ko boole sëmbërtël ci suñu kaw sëmbërtël ko te saxal ko ci lépp lu ñu am ak képp ku ñu am ba ila yawmi diin
bu bis penc ci taxawee mu àndale ko ñun bañ dugg aljana mu saxal ñett yooyu ak ñun ba fu amul àpp ba bañuy seeyee ci jëmmam ji mbokk yi maa ngi leen di baalu xaq te leen masawu coono waaye coono yu mbégte coono yu bànneex guddi na lool guddig jàmm waaye guddig yiw masawu naa leen ci coono yi ndokkeel naa leen ci mbégte mi ak yiw wi dama gis Cheikh Omar al Fouti rahimahullah wa radiya anhu ci rimaax mu am buntu boo xam ne da koo jagleel jàngale ci déggloo nit ñi ne li tariqa Seydina Cheikh radiyallahu anhu gën a soofantal gën koo ñàkkal fayda mooy li nga xam ne lu bëri ci borom xam-xam yi rawatina mutasawifuun yi dañ koo jox solo lool muy ay alkushufaat ak yu mel noonu alxawaariq Cheikh Omar di wane ne tariqa Cheikh loolu taxu ko jug boo ci nekkee sa yitte yëpp na nga ko tënk ci ñaar tariqatu mahabbatin wa shukri tariqa bi tariqaab cofeel la waaye tariqa bi tariqaab sant sa borom yàlla subhanahu wa taala ndax fàggul nañ ñu ci yiwu àdduna ak àllaaxira woow lool ma ne su ko woon a amee feneen mbaa ci leneen lu dul ci tariqa bi fu dul ci tariqa bi te yow bi nga bokkee ci tariqa bi rek nga dugg ci damaanaat yooyu yëpp kon li des ci sa dudd bi yëpp boo xamee yaa ngi ko war a def ci seeyal sa bopp ci jeex takk ci borom tariqa bi muy Seydina Cheikh waaye bëgg maamam mi moom tariqa bi piir te jox ko bëgg borom bi yàlla subhanahu wa taala sax di leen sant nag kon nag mën nañoo wax ne dajee bi ak coono buñ ci mën a daj pour dajee fi muy terminer rek mooy cant borom bi yàlla subhanahu wa taala ndax ay mbégte kese la ma nuyub xaas ki leen woo ci bis bii ngeen wuy si ko ci ndigalal ay baayam ak i magam Seydi Cheikh Ahmad Dam ibnu Cheikh Alhaaji Ibrahim moom yàlla moo ñu boole yonentu moo ñu boole waaye Seydina Cheikh la ñu bàyyee sama alaaqa ak moom du baayam du sama baay donte baayam ak sama baay benn lañu woon waaye sama alaaqa ak moom Cheikhu Tidiane moo ko takkee billaahi wallahi taala dama ko wax bis ma ne ko cofeel gi ngay wax am nga ko ci man danga maa gën a sañ a wax rek waaye am naa gu ko ëpp ci yow ndax daa bokkoon ci samay ñaan ci sama njëlbeen yàlla may ma bëgg Cheikh Tidiane ba jeex ci moom tàkk ba ku jeex ci Cheikh ma jeex ci moom bëgg Cheikh Tidiane pire bu nekkee ci yow kuñ ne la bëgg na Cheikh nga bëgg ko samedi bii passé ñu ngi géew ci benn place di fa waxtaanee Seydi Ahmad Tidiane yi kañ ko doon géewal la tax ma bëgg ko ba yegg ak moom di ko defal jotaay boobu nit a ñëw ba ci man ne ma diw ak a bëgg Seydina Cheikh mel ni sama dënn bi dafa rëcc mu ne ma bis dafa toog rek dégg ñuy tudd benn nit yàlla ci dëkk bu sori fu naqadee dem naan ko ni mu bëggee Seydina Cheikh waa ji xëy rek borom daara la kat amul jot borom yitte la teg yitteem yëpp topp àll bi ba yegg ca góor ga foog ne kii ay toni soxla moo ko fi indi ba mu ko recevoir ne ko luy sa yitte mu ne ko dara lu dul ziyaare la ndax yàlla tax ndax dama bëgg ne ko bëgg Cheikh Tidiane la mbokk yi bëgg Cheikh Tidiane lu neen ci waaw Baye Khalifa nee na waaye xamee na ci lu ne bëgg Cheikh Tidiane defar na ku ne yéegee na maqaama gaa yi fu ne moom nag li ma wóor ma ba wóor ma ci moom mooy ku bëgg Seydina Cheikh jeex na tàkk ci bëgg Seydina Cheikh donte nag danaa koy faral di wax ca daara ja ma ne leen man de nitu yàlla yi ku libre laa ci ñoom ku am sañ-sañ laa di leen observer di saytu seen mbir ni muy demee ma leen waaye Baye Khalifa Niass bokk na ci li ma gën a yéem ci moom xaw ma loo mën a wax waaye lu takk ci moom nampal na la bëgg Cheikh Tidiane xaw ma ku bokk ci Khalifa Niass te bëggoo Cheikh Tidiane waaw sama baay Alaaji Basiru Ndaw day wax ne dafa am xaas ci Cheikhu Tidiane ba waa këram ni ñu koy tuddee sax bokkut ak ni ko ñeneen ñi di tuddee rawatina sama góor ga Alaaji Ibrahima bu tuddaan Seydina Cheikh rek nga xam ne waa ji tudd na waay bokk na ci li Baye Khalifa liggéeyaalee maqaamaam lu takk ci moom rek na nga am cofee la xaas ci bëgg Seydina Cheikh ndax dafa xam ne sauvetage bi pire foofu la nekk bi mu liggéey bu rëy bi ci tariqa Tidiane yi
ba tër ibnu Mayaaba ci xam-xam ci wilaaya ci sañ-sañ ci leer ci téeréem boobu mu tuddee al murhafatil qutaa ila ibni Mayaaba axi tanattu sharxul ko boppam tuddee ko al juyushu tulla kon léegi mu mujj doon al juyushu tulla bil murhafatil qutaa ila ibni Mayaaba axi tanattu ba liggéey ba matee ci tontu ibnu Mayaaba point par point yi mu jam tariqa Seydina Cheikh jam ko jëmmi Seydina Cheikh ba point yëpp leer da koo tëjee ñaan yàlla ñaan ya nag ba mu koy def jaar na ko fu ne jaar na ko ci def tawasul ci yonent bi ak waa këram ya Fatimatu Zahra imam Ali imam Husayn imam Hasan alayhimu salaam wa ala nabiyina afdalu salaati wa salaam tudd lenn ci saxaaba yi ba tawasul gi mat mu ne yàlla lenn rek laa bëgg rabbi bi jaahi cheikhina almutahari wa jaahi jaddihi shafii albashari xanaa Cheikh Tidiane ngoog ak maamam mu ne walxulafai arrachidina algurari misli abi bakrin wa misli umari wa misli di nuurayni walmudaffari haydaratin wa hamzatin wa jaafari wa jaahi sibtayi nabiyi almudari wa bidati almuxtaari chamshi durari ma ne fii ku fi jaar yàlla poñe nga ko ñii mooy ñi yàlla xam yëpp di maa ngi lay laaj di ko jaar ci sama sëriñ Cheikh Tidiane ci maamam yonent bi ci xulafaawul arbaa Aboubacar Omar Ousmane Ali maa ngi la koy ñaan ci sëtu Moustapha te mooy Xasan ak Xuseyn ak seen wayjur maa ngi la koy ñaan ci Jaafar maa ngi la koy ñaan ci Hamza sawaay kii kum desal ci gaañi lenn la laaj foofu yàlla laa kaana minna rabbana min munkiri ala imami al awliyaai adhari laa kaana minna rabbana min munkiri ala imami al awliyaai adhari maa ngi lay laaj yow yàlla bu mos a bokk ci man kuy diingat mbaa di weddi lenn Seydina Cheikh lu ñaan nga nëbbu mooy lépp lu ma xam képp ku ma xam na jeex tàkk ci bëgg Seex Seydi Ahmad Tijaani yi mënumaa warlu ne ku bokk ci Khalifa Niass am nga xam-xam de waaye mën naa warlu ne ku bokk ci Khalifa Niass bëgg nga Cheikhu Tidiane te moo ne bëgg Cheikh Tidiane day effacer sikk bu mën a nekk ci xolab waaye dafa leer xam yàlla ak njub ya rabbi faj'al li qalbi min hawaahu huda yaxya bihi dëhru fi subulil hidayaati boobu ñaan la waaye confirmé na ko mahal xawaalika an qalbi fa abdalaha nuural maarifi maa faydil fuyudaat kon lu bokk ci moom bëgg na Cheikh te bëgg Cheikh nag mooy mbir mi waaw wax naa ko keroog samedi ma ne maa ngi koy dig mbokk yi waxtaan boo xam ne dama koy def spécial ci bëgg Seydina Cheikh ak fi mag ñi jaar ak bëgg Seydina Cheikh ba am liñ am waaye su ma ko defoon fii gàmmo gi du àgg gars yi dañuy daanu ba fajar parce que Cheikh Tidiane yi nag ba ko ñëpp bëggee Baye Khalifa daf cee am xaas loolu kenn ndëkkaciwu ko ak moom ba mu ci amee xaas it da cee xaasal ay taalibeem xanaa gisoo tara sahabiya sakara min mahabbatihim lahum min assirri nahlun baadahu atanu waaye loolu mu ngi ñëw bis tey damaa bëgg a résumé dund Seydina Cheikh radiallahu anhu rawatina li ci concerné jamono bii ñu toll ba tax Baye Dame ànd ak ay kilifaam woote jotaay bii ma taxaw nag ci buntab maam Khalifa ziyaara istimdaad xalifaam ci kaw suuf tey di kim tuddee woon soppem ba Cheikh Seydi Ahmad Tidiane mooy Baye Cheikh Oumayma Niass Baye Cheikh Tidiane jarut làcce jarut gëstu jarut njàng mu sori doy na la na xalifa meloon ci Cheikh Tidiane doom yi ma xam yëpp kii la ci tànn tuddee ko Cheikh ci ndigalal Seydina Cheikh mbaa yëg ngeen ne Baye Khalifa njëkkoon naa tuddee doomam Seydina Cheikh waaye kooku dundul mu toog ay at ci mujj dund Cheikh Seydi Ahmad Sukayruju yàlla may ko gan mu ne Seydina Cheikh ñëwal ko ne ko maa moom tur wi tuddee ma ko bokk na ci li nga ciy amee booba ñooñ basaayir yëpp dañoo njortoon ne Baye Khalifa nii mu jeexee ci yonent bi ak ni mu ko niroo su dundee atu yonent bi day dem te boobu sës na ko rek Baye Khalifa Seydina Cheikh xamal ko ne ko boo ma ko tuddee da nga dund at yi ma dund moo tax loo dem Baye Khalifa niru ci yonent yàlla Muhammad
waaye ba mu des li mu at yum dund kooku moom mu ngi ko jëlee ci Seydina Cheikh wa bi 80 aasha cheikhu mujtahida fi taati llahi wal anwaaru tazdaxifu kon doy na leen ki mu bëggoon ba ñëpp xam ko doon na ko ba ñëpp nangu ko liggéeyal ko liggéey bu umput kenn kii la ko tuddee ci njaboot mu am xaasu ba mu ko tuddee fekk Seydina Ahmad Sukayri ju mu ngi fi mu yónnee ko leetar moom moo mucc a gane àdduna ci doomi Baay Xalifa yi ci góor ci kanam Seydi Ahmad Sukayri ju ku mag rek gannaaw Seydi Ahmad Sukayri ju nga feeñ jamono waaye ba Baay Xalifa di bind leetar Sukayri ju di ko yëgal ñoom seen connexion daawul dakk puisque lu yendu fii fële lay fanaan lu fanaan fële fii lay yendu si sinon borom du am jàmm mu koy xebaar nag turweeg yi ci xew ak yiñ ko warlu ci ay garaat ak ay may ba pare dénk ko ay dénk ci moom fa la Sukayri ju commencé fu muy bindati xalifa laaj ko njaboot gi ba yegg si ci kooku dana ne ko nuyul ma borom tur wu màgg yi waaw tur woowu du caaxaan de du caaxaan de du caaxaan de du caaxaan de tur woowu damay wax ne du ku ne lañ koy tuddee du ku ne koy tuddee waaw te billaahi wallahi tallaahi bu ma waxee ci tur wi da ngeen xam ne tur wi rëy na xam naa sax moo tax ñiñ ko tuddee ci seen njëlbeen day ñuy yëngatu ba jaaxal seeni parents suñ amul kilifa dëgg sax yar leen dana jafe xanaa seen turandoor participer yàgg mu participer nag yàgg mu participer kon Baye Cheikh ci buntam laa taxaw nuyu ko mu nuyuwaale mboolem kër Alaaji Abdoulaye Niass nuyuwaale mboolem kër maam Khalifa Niass ci biir kër Alaaji Abdoulaye Niass góor ak jigéen mag ak ndaw waaye nag ma xaasal benn doomam tey lu tax jotaay bi Baye Daam wax na ma ne moom la ko darajaale te moo ko moom nag ak kuñ ko mënoon a darajaal moo ko moom muy Cheikh Mouhamad Ibrahim Niass yal na yàlla wattu ko waaw sagu diina lislaam la sagu tariqa tijaan la sagu kër maam Khalifa la sagu kër baayam la lim man waxuma ne taaw yi ko man bari ut waaye ñi ko def bariwut maa toog ak baayam Alaaji Ibrahima Niass mooy jotaay bi mu mujj a toog ak moom ci dund maa ngi ànd ak sama mag Ousmane mu ne moom Mouhamad musul maa yàqal waaw lii de moom ko wax moom alhamdulillahi rabbil alamin kon Mouhamad Ibrahim ak ay rakam bis bi seen bis la moo tax ma jagleel ko nuyoo xaas di ko ñaanal yàlla sàmm ko sàmmal ko njabootam nangul ko ay ñaanam nangul ko ay naalam ci diine ji ci pays bi su ma ko nuyoo nag bàyyi uma kenn ci sëtu maam Khalifa Niass radiyallahu anhu ma jagleelaat suñu benn baay ci biir kër Alaaji Abdoulaye Niass nuyoo ndax tey moo fa mag muy suñu baay Alxaaji Mouhamad Khalifa Niass ñu gën koo miinee baay Alaaji mu tuuti mu ngi nii féetee ñu gannaaw waaye mu ngi ci suñ kanam wa qaddim imaaman kunta anta imaamahu ñaanal ko yàlla yokk aw fanam dolli kàttanam waaye dolli ko wér ñoom sagu diine ji lañ sagu pays bi lañ waaye garanti lañ ci tariqa atijaaniya ngeen baal ma nuyoo yi ma nuyu sama yaay ami sooro mën naa wax loolu de boobaa mag ñi danañ xam lu tax loolu tey lii yëpp yow la alhamdulillahi rabbil alamin santal yàlla li ma gëm mu wóor ma te wóor ma mooy bu sa doom woote oon feneen nit danañ ko wuyu ji bu woote oon leneen nit dana am ñu ko wuyu ji alhamdulillah mu woote fii alhamdulillah mu woote lii yàlla na ko yàgg a woote ngeen yàgg ñëw ñu yàgg ñëw di ko wuyu si te muy ànd ak ngërëmal yàlla te bu mos a wàcc yoon nag dama koy wax ne ko dama nay ci yow moo tax nanguwuma nga dérapé tarfatal ayni nit bu ruux yi ajee yaakaar ci moom dañ ko war a protéger ci biir ak ci biti dañ ko war a protéger ci biir ak ci biti ci xelaat ci ñaan ci taxaw zahiran wa batinan waaye nag yàlla kese tax ngeen baal ma dugg ci waxtaan borom rajo bi écho bi nga may wàññi tuuti rek waxtaanee Seydina Cheikh radiyallahu anhu